asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. daara Hizbut Tarqiyyah moo fas yéene ànd ak yéen ba Xelkom 1991 ba 2003 fukki at la ak ñaar ginnaaw gi nag fan la Xelkom toll nan bokk xool ko. bu dee ku bàyyi ko Touba jëm Xelkom te jaare Mbàkke Bawol da nga romb dëkk yu mel ni Kayel Nasru Nureen Tiib ba ak si Kolobaan doo wàcc tali bi nag ba ni ngay agsi Xelkom. am na weneen yoon wi tam mooy wi nga xam ne moo dale Touba tey romb daara Njulul moom itam da nga koy topp doo ko wàcc ba ni nga agsi Xelkom. njëlbeenu yoon wi nag wane na ak dox akuk jëm kanam ndax bu njëkkoon ku jëmoon Xelkom boo agsee Kolobaan da ngay wàcc tali bi jël yoonu suuf wi tey jii da ngay topp tali bi ba ni ngay agsee Xelkom. Xelkom fan moo di Xelkom ci ay jamono